xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mamadou Ibra Kane di ak politicien bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba waa Moody's daal di joxe réewu Sénégal note bu gën a bon buñ ko joxoon daal di koy gën a rétrogradé daal di koy jëlee ci B3 daal di koy yóbbu ci KA1 te li ni mel teewul autorité yu daal di nekk ci boppu réew mi daal di contester décision boobee ba noppi daal di song marché de l'UEMOA daal di fay jëlee lu tolloog 450 milliards de francs CFA ba noppi di ko daal di ndamoo kii di Mamadou Ibra Kane daal di ne yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Mamadou Ibra Kane ne lu leer ba am moom mooy que ne depuis le 18 septembre jàpp le 10 octobre réewu Sénégal dafa daal di dugg ci marché bu UEMOA ngir daal di fay leb bor jëmale ko ci réewu Sénégal nee na ñooñee ginnaaw bañ amalee seen leb boobee ba noppi daal di nañuy xamal Sénégal yi que ne 300 milliards lañ soxla woon waaye 450 milliards lañ mujjee daal di am ba noppi taxaw di ko daal di ndamoo waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne marché de l'UEMOA bi nga xam ne moom la régime bu bees bi daal di jël ne foofu lay jëlee daal xaalis ne foofee dafa bëri loolu lu fa daal di lëndëm ndax ne réewu Sénégal waxul ban nit moom moo ko daal di al xaalis ne doo dugg ci référence bi ba daal di xam exactement ñan ñoo daal di al xaalis réewu Sénégal ne tamit diaspora bond bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di ndamoo ne doo xam exactement pourcentage bi nga xam ne ñooñu moom lañ daal di leble waaye tamit ne xaalis boobee ñu daal di leb kenn xamul exactement fan la ko nguuru réewu Sénégal nam ma daal di dugal ne kenn xamul ndax nguuru réewu Sénégal dafa daal di leb xaalis boobee ngir daal di koy fayee bor bi nga xam ne moom lañ daal di wax que ne réewu Sénégal da koo daal di yoreel waa FMI ak institution internationale yu daal di nekk ci àdduna bi wala ndax ne bor boobee réewu Sénégal lebat te mu toll ci 450 milliards de francs CFA dañ koy jëlee daal di ci réaliser ay projet fay ci ay salaire wala ñu daal di ci amal leneen mais lu leer ba am moom mooy que ne lu réewu Sénégal daal di dem ci marché de l'UEMOA daal di fay lebee xaalis ne xaalis boobee nuñ ko lebee ak luñ ci nama daal di amal ne amul benn transparence ndax ne mënoo daal di dugg ci document bi ba daal di am benn information bu lay daal di wax que ne lii ak lii ak lii la ci nguuru réewu Sénégal nama daal di amal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.